أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا يا ربي كل ما جهلنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها المشاهدون الكرام، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy suivre ci seen canal bi ñu Alxusna TV ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di dokkeel, ñu ngi leen di baalu xaq di leen baal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na nu yàlla boole jéggal barke sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. tabarakallahu ñu amati mbégte di leen nuyooti di leen ziyaarati, waaye di ko def nag ci at mu bees mi di tabarakallahu atum jullit ñi, surtout ci weer wi di muharram bu ñu ko waxee mooy weeru jullit ñi, mooy tàmbalima at mi buñ doon wax dañ naan mooy suñu janvier. Muharram dafa bokk ci ñetti weer yi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala daf ko xormaaloon lool ba waxoon yent yàlla Muhammad ni ko weer yi daal bu ñu fi yegsee bu ci kenn xeex, mboolem ku mu fekkoon ci xeex sax su boobaa nañu ko daal di ñu def trêve, maanaam ba nga xam ne benn xeex benn conflit dootul amati. mu doon Zulqaada, muy weer wi njëkk avant tabaski ak weeru tabaski ak weer wi di weeru tamxarit, ak buñ ci génnee weeru rajab nga xam ne boo génnee ci rajab da nga naan Shaaban ni Ramadan. Muharram nag bu ñu ko waxee day dem ci tamxarit. maa ngi lay fàttali la mbokk mi ñetti fukk ngi nii yàlla dëxëñ na ci ay bés yoo xamante ni daanaka gën na yeneeni fukk yu dul ñoom. fukki fan yi mujj ci laylatul xadri foor na lool. la ko waral mooy fukki yu mujj ci weeru koor laa bëgg wax foor na lool. la ko waral mooy laylatul xadri bi nga xam ni moo nekk ci biir. fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski la ko waral mooy taxawaayu arafa moo nekk ci biir. ak fukki fan yi nga xam ni mooy njëkk ci weeru tamxarit la ko waral tamxarit moo nekk ci biir. bu ñu waxee ashura ak taasua moo am. taasura mooy juróom-ñeenteelu fan, mooy bis bi ñu lekk cere yi. ashura mooy fukkeelu fan bi, daanaka mooy fukk boo ko doon compter ci wàllu làkk arab. mu mel ni bari na ay xew-xew yoo xamante ni xew na ci lislaam, nga xam ni mboolem yenent yi bari na ci yenent yoo xam ni jamono bi ñu nekkee ci ay jafe-jafe yàlla ngi leen ci xettalil ci barke sayyiduna Muhammad, waaye mu ngi tombee nag weeru tamxarit bi ci gën a siiw mooy tabarakallahu ba léegi ñu koy jooy, mooy massacre boobu amoon, mooy génocide boobu amoon tabarakallahu amee woon fële ca Kuufa, ca benn tabarakallahu xur bu ñuy wax Karbala, te nëhru tëf am ñu koy wax boobu, am ñu koy wax nëhrul Furaat, nga xam ne moo nekk fële ca Irak, nga xam ne fa la ñu assassiné woon sauvagement imam Hussein ibnu Ali ibnu Fatima bintu Zahra bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dañu ko assassiné woon gannaaw ba nga xamee ni waa Irak ñoo ko doon bind leetar, waa Kuufa surtout, ndax Kuufa mu ngi nekk ci Irak, waaye Kuufa ak Irak mu ngi ko soree presque lu toll ci 20 kilomètres. ñu koy bind lettre naan ko ñëwal jiite ñu, ñëwal amuñu ku ñu jiite te yow yaay sëtu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. fekk boobu conflit amoon na ci diggante Yazid ibnu Muawiya ak imam Hussein boobu, gannaaw ba nga xamee ne aussi assassiné ñu, dañ ko empoisonné woon sax imam Hassan mi nga xam ne mooy magam di frère am. ñu bari nag ñoom ñu ngi wax ñoom ñaar ay seex lañu, waaye duñu ay seex ndax seex mooy koo xamante ni yéen ñaar yéen a àndandoo gane àdduna. imam Hassan moo njëkk gane àdduna imam Hussein daanaka, waaye dañuy wax borom xam-xam yi dañoo faral di wax ni tabarakallahu sayyidatuna Fatima daf leen a seen jurul dafa jege lool, maanaam daf leen a nef. am na ñuy wax sax ni magee na ko juróom benn weer, waaye duñu ay seex, ay tofa lañu yoo xam ne dañoo jege lool. imam Hassan keroog bu mu gënee àdduna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko tuddee Hassan. ñu dem tuuti Hussein gënee àdduna fekk fa yenent bi Seydina Ali moo ko tuddee xarba mooy firi guerre,
waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dafa laaj ne liir bi tudd nañu ko ñu ne ko waaw mu ne ko nuñ ko tuddee mu ne ñu ngi ko tuddee tabarakallahu Harb mu ne déedéet kooku nañu ko tuddee Xuseyn mu doon tasgir ci Xasan nga xam ni keroog bi nga xamee ni Seydina Ali dañ ko assassiné maa ngi lay fàttali la mbokk mi mboolem xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp bu weesoo Ababacar ñëpp dañu leen a assassiné tabarakallahu Seydina Omar abu lu'lu'ata moo ko assassiné moo ko jëmpaaka jullik fajar Seydina Ousmane histoire bu doy waar nga xam ne moom dañoo tëb miir bi fekk ko biir këram assassiné ko muy jàng alquran ci kanamu njabootam tabarakallahu imam Ali moom it dañu ko assassiné ki ko def moom it daf ko tëru muy julli ji fajar tabarakallahu ca jàkk ja ku ñëw wax Abdurrahman ibnu Maljam moo ko def mu dóor ko jaasi ci digg bopp bi nga xamee ni imam Seydina Ali faatu na ak bi nga xamee ni imam Hassan faatu na muy taawam ndax fàttali ko ni tamit ni sayyidatuna Fatima moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam may na Ali moom nag juróoloon na ko ñeenti doom ñaar yu góor ak tabarakallahu ñaar yu jigéen quelque bi Zeynab la Zeynab al Kubra ak Umu Kalsum al Kubra ak Hassan ak Husayn ñoom ñi nga xam ne ñoom ñaar ñoo mag bi loolu amee imam Hassan am na ñu ni sax Muawiya doon tele damay faral di wax ne histoire la rek wal imsaaku amma shajara baynahum histoire boo koy nettali da nga koy nettali ni mu demee surtout rawatina ci diggante saxaaba yi ndax saxaaba bu bon amul mën nañoo rawante ñoom ci seen daraja waaye saxaaba yépp baax amul benn jullit boo xam ne rafet na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tere na ko ni bu leen ŋañ ñi samay saxaaba am na sax benn xadis boo xamante ni ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni doonte le am nañu ko dàq waaye am nañu ko wéral ñu ne asxaab yi kan nujum ay muqtadaytum ihtadaytum samay saxaaba dañoo mel ni ay biddéew benn boo leen ci tabarakallahu roy rek da ngeen ni daal di jub kon li doxoon ci diggante saxaaba yi loolu ay histoire la woon tabarakallahu nga xam ni comme histoire yi amee yëpp conflit yu amoon waaye teewul saxaaba yi ñu baax la ñu woon ñu gën la ñu woon am nañu ni Yazid maanaam Muawiya ibn Abi Sufyan moo sant soxna Xasan bi ñuy wax Jaada joxoon ko digoon ko alal ak ni ko dina ko takk pour mu poisonner ko Xasan keroog mu ngi ko def juróom-ñeenti fan ci weeru Tamxarit juróom-ñeenti fan ci weeru Tamxarit la ko def mu ngi ko def aussi ci ñeen fukki fan ca gàddaay ga tabarakallahu bi nga ci ñeen fukki at ci gàddaay gi laa bëgg wax muy 40e année bi nga xamee ni maanaam def na ci poison bi lekk gi ba jox ko tabarakallahu nga gis ne imam Hassan mu ngi yuuxu mu ngi wàññeeku Cheikh Hadj Malick nee na nag waaye ala innahu fi sabri tawdu jalalatin Cheikh Hadj Malick nee na imam Hassan dafa mënoon a muñ ba mel ni doj woowu su ma la ko dama mel ni doju ngor bi ni mu dëgëree imam Hassan muñam foofu la tolloon ndax frère bi Hussein mu ngi ko tiim naan ko yow sama frère wax ma kan moo la jox poson bi ma mën a jëflante ak moom waaye Hassan foofu ko dara daal di jékki-jékki mu yëg ni mu naan man daal yàgg nañu ma poisonné mu ci mucc waaye poison bi dafa mel ni dafa am doole fekk poison bi dafa dem ba jàpp foie bi ba bu tiflee rek dafay nekk deret boobu poison bi ëpp na ko doole ba commencé di jàpp tabarakallahu xëtër bi loolu amee mu faatu daanaka ci fukki at ginnaaw bi Seydina Ali faatu kon moom bi ñu koy bi imam Ali di faatu ak moom daanaka 10 ans rek la imam Xuseyn nag nekk fa waaye mu ngi fa nekk ak ñenn ci kibaaru saxaaba yi ñenn ci magi saxaaba yi nekk ñoom biir Madinatu Munawwara foofu nag la ko waa Kuufa commencé di ko bind lettre naan ko ñëwal nga jiite ñu ñëwal nga defal ñu nangam tabarakallahu ba yàlla dogal mu daal di décider pour dem ba fekk na boobu nag am na ku ñëw wax Abdullah ibnu Abbas bàyyi la ci moom ndax Abbas Abdul Muttalib moo ko jur Aliyun Abu Talib moo ko jur kon ñoom ñaar ñoo bokk Abdul Muttalib kon Seydina Ali Abdullahi mii rakk la ci moom mu ngi doon wax Xasan bu ñëwee tàgg ko rek mu ne ko doom te ngaa toog ndax waa Kuufa di waa Irak ñooñu dañoo mën a waroon nañu sa papa defoon nañu nangam ndax fàttalikul ni sababu rayu Seydina Ali dafa mel ni waa dafa amoon c'est-à-dire que ci diggante saxaaba yi
am ñoo xam ne dañoo ànd ak Muawiya ibn Abi Sufyan am ñoo xam ne dañoo ànd ak Seydina Ali boobu conflit moo nga am boo xoolee am na téere bu mag bu ñuy wax fitnatul kubra bu taawu Xuseyn boo demee docteur taawu Xuseyn boo demee da nga ca fekk lu bari bari bi loolu amee am saxaaba yoo xam ne ñoom faruñu fenn waaye ñoom dañoo ni daal am na ñetti magi saxaaba yoo xam ne daal ñoom dañu leen a war a rey ndax ñooñu génn maanaam tënkootuñu ci li fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon boobu ñu ngi doon wax Muawiya ibn Abi Sufyan ñu ngi doon wax Ali ibn Abi Talib ñu ngi doon wax Omar ibn As moom mucc na ci assassinat boobu ak Muawiya ibn Abi Sufyan moom mucc na ci parce que moom jëm nañ ko fett waaye fett bi ci tànk bi la mujj jëm ci pooj bi ñu mujj koo faj mu wér waaye Ali ibn Abi Talib moom malheureusement te Ali ibn Abi Talib Abdurrahman ibn Maljam mi nga xam ni moom moo ko assassiné fekk na ko muy bootu mu ñaanal ko ci bopp bi wax ki mu àndaloon ni ko kii moo may rey mu ne ko te nga koo rey balaa mu laa rey mu ne ko déedéet yàlla nag doxalewul noonu su ma ko rey kan moo may rey kon mu doon histoire boo xam ne histoire bu daw yaram la waaye ki nga xam ne moo assassiné imam Ali dafa demoon bi mu demee Kuufa dafa am benn soxna su mu doon bëgg soxna soosu ne ni ko yow li nga may cenee daal mooy il faut que nga rey ma imam Ali mu ne ko lu tax mu ne ko ndax kooku moo rey sama papa moo rey sama frère ci benn xare bu ñu tase woon léegi nag Abdullah ibn Maljam loolu nekkoon yitteem ba bi mu reyee ba bi mu dóoree ci fajar gi mu dóoree Seydina Ali jaasi ci bopp bi ñu kër ñu jàpp tëral ko imaam Ali dani kii daal na ngeen ko bàyyi su ma jugee ba wér ci feebar bi ci blessure bi man maa koy reyal sama bopp bu loolu amee nag bu fekkee ne génn na àdduna ngeen def àtte bi yàlla teg ci xawam imaam Ali yàlla dogal mu mujjee faatu bi ñu koy bind leetar boobu nag ba yàlla dogal bi ñu bind leetar imaam Xuseyn loolu la ko Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhum jamian doon fàttali mu ngi koy wax sax naan ko bu fekkee ni doom mënoo bañ a dem bul yóbbaale kenn ndax la ko waral aussi beneen bi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam informé woon na imam Xuseyn ni ko yow ñu ngi lay rayee fu ñuy wax Karbala loolu yëpp saxaaba yi xamoon nañ ko ba tax Abdullah ibn Abbas mu ngi doon wax kii naan ko bul dem doom ndax lan sa maam sayyiduna Muhammad waxoon na ni la Karbala la ñu lay rayee ndax booy dem Kuufa booy dem Irak il faut que nga traversé Karbala te sa bakkan mën na fa des mu ne ko loo xam ci li yàlla dogal mu ne ko kon booy dem bul yóbbu sa doom bul yóbbu sa njaboot bul yóbbu sa soxna waaye malheureusement que def leen mujj yóbbaale ci tënk bi nga xamee dem na fekk boobu Yazid mu ngi faloon gouverneur ku ñuy wax Obayda moomu bi mu ñëwaatee fekk yónni nañu Muslim ibnu Aqil ba ñu ko yónnee imam Hasan yónni ko wax leen ne waxal waa Kuufa ni leen danaa ñëw ba ñu ko yóbbee 18,000 ñoo njëkk jaayante ñoom waaye la ñu gën di dem nit ñi di ko wor ba keroog bi muy julli géewe bi mu sëlmalee géewe gisul kenn ci fukki junni ak juróom-ñett boobu fekk na ne gis ngeen kon ñu ngi koy commencé wor waaye gendarme yi fekk Muslim ca jàkk ja jàpp ko yóbbu ko ci kaw étage ba ñëpp di ko xool ñu dagg bopp bi sànni jëmm ji mu daal di faatu bi nga xamee ni imam Xuseyn nag xibaar boobu dal na ko moom imam Xuseyn mu ngi génn juróom-ñetti fan ci weeru tabaski ci la génn jëm Kuufa ma nga xamee ni génn na nag xibaar boobu dab ko mu ne maanaam waa Banu Hashim yëpp ni ñun kat dootuñu dellu lu dul dañoo dem fayul Muslim deret jooju nga xam ni lu dul dañoo faatu wala ñu mosal ñi ko def lii ñu mosal leen la ñu ko mosal wala ñu mosal ñu ñun li Muslim mos ba ñu ñëwee nag tabaarakallaahu ba foofu ca Karbala mu doon histoire boo xam ne bu doy waar la ñu privé leen ci tënk rek mënuñoo naan ndox mënuñoo def dara ñu encercler leen lu mat 4000 soldats ñu encercler leen am na benn doomam bu ñuy wax Abdullah boobu perantal la Abdullah ibnu Xuseyn mu ngi ko téye mu ngi ñëw ba ci soldats yi fekk boobu ñu ngi mar ba mara de taali mu ñëw ci soldats yi ni leen ittaqillah fi tifl in lam taqillah fiina mu ni leen ragal leen yàlla ci gone gi bu fekkee ni mënoo leen a ragal yàlla ci ñun na mu ko téewee nii di ko wan soldats yi naan leen boobu fekk na xale baa ngi mar mu ngi mar te parental la waaye mu ngi mar di jooy ba xale bi amatul kattan fi mu ko yëkkatee nii rek benn waaye bàyyi benn fett mu jëm xale bi ci biir mu ne quoi da ngaa bëgg loo ko naanalee jëlal ci deretam jooju nga naanal ko keroog massacre boobu nee naa la rey nañu ci fukki nit ak juróom-ñett ci waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gis na metti na ñetti nit
ñetti nit rey nañu ba rey imam Hussein ñetti nit moom la ñu reyul keroog ca Karbala ñetti nit képp kenn ki doomu ki ñuy wax moom lañ mujjee tuddee Zeynal Abidin doomu imam Hussein la te dafa mujjoon a feebar sax waaw ca tànt ya mu nekkoon ak ki ñuy wax Fatimatu bintu Hussein ak ki ñuy wax Zeynabu bintu Ali ibnu Abi Talib bi nga xam ni sëram la ñii ñetti ñii rek ñoom la ñu assassiné wul ci massacre boobu nga xam ni moom moo amul woon kon nga gis ni mbir la moo xamante ne mu nga xewee woon ci weeru tamxarit bii waaye kon loolu luñ ci mën a jàngat mbokk yi mooy tamxarit du bisu kaf du bisu tëgg du bisu fo du bisu sol yére góor jigéen ñi di ko def du mbiru sol yére jigéen tabaarakallaa góor ñi di ko def waaye bisu toroxlu la bisu ñaan la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na ci woor ci juróom-ñeenteel bi la daan woor benn bis mu laaj yahud yi madinatul munawwara ni lay yéen lan moo tax ngeen di woor bisu fukkeel bi ñu ne ko bis la bu baax ndax bis boobu ci la yàlla muccalee woon tabaarakallaahu waa banu Israil ci yent yàlla Muusa ca seen noon ba muy Firawna yéen sayyiduna Muhammad ni leen man mii maa leen gën a yey ci Muusa ndax Muusa yenent la may yenent bu déwénee su ma ko fekkee tabaarakallaahu danaa woor yàlla dogal fukkeelu fan boobu sayyiduna Muhammad mujj ko woor ndax déwén sa fekk ko fa kon ku ko wooral rek da nga ko mottalil mébétam waaye bés la boo xamante ne nañ ciy def di ñaan nañ ciy ñaan ku ci man junni qul huwallaahu ahad nga koy jàng ku ci man di saraxe ku ci man tabaarakallaahu di raay jirim maanaam nga koy def nga dagg say wee tabaarakallaahu xeetu baax yëpp di jàng alquran di jéggalu yàlla de yooyu yëpp tabaarakallaahu ñaan yooyu mooy ñaan yi nga xam ne incha allahu taala war nañ ko ci def bokk na it ñaan bi nga xam ne incha allah danañ ko ci def mooy ku ko mën sa kër nga julli salaatu tasbih tabaarakallaahu nga def ko ku ko mën tamit na nga jàng xasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir nga def ci 70 fois tabaarakallaahu bu jeexee nga jàng ñaan gi subhaanallah mil al mizan wa muntaha al ilm wa mablagh ar rida wa zinat al arsh la manja wala malja min allah ila ilay subhaanallah adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimatillahi tammati kulliha ma ñaan yàlla as'aluka salamata wal afiyata wa rahmata wa sihhata wa najata bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin nga jàng ko tabarakallahu 7 fois. ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax ba incha allah dinañ ci continuer ci di def ak yéen ak yeneen i tabarakallahu waxtaan yeneen i histoire yoom te ne fii lay amee ci Al Husna TV ñu ñaan yàlla ñu ñaan mbokk yëpp incha allahu taala ñu bàyyi ci xel te abonné ci incha allahu taala am na yeneen mbokk yoo xam ne danañ fi ñëw fas yéene fi def yeneen waxtaan maa ngi jégalu yàlla di leen jégalu yéen ñëpp aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh